xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di maître Juan Branco di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal bokk ci avocat wu Ousmane Sonko yi daal di nay amal akub sàkkutéef daal di koy jëmale ci régime bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal jëmale ko ci crise institutionnelle bi nga xam ne moom moo daal di am ca Guinée Bissau si li ni mel kii di maître Juan Branco ne crise institutionnelle bu daal di am actuellement ca biir Guinée Bissau daal di nay nuroog lool crise institutionnelle bu amoon ci réewu Sénégal en 2024. nee nu président Macky Sall forcé woon bëggoon a reporter élection yi ci réewu Sénégal bëggoon ko kut foqati li nga xam ne moom moo bàyyi ko woon ci urne yi ne li ni mel la kii di Omar Sissoko Embalo di njiitalu Guinée Bissau moom daal di amal ca biir Guinée Bissau ne kii di Omaro Sissoko Embalo dafa daal di foqati vote bi nga xam ne moom la Guinée yi daal di amal jëmale ko ci seen élection yi ñu daan amal ci lu yàggul dara. ne sëgëm nag autorité yu bees yu daal di nekk ci boppu réewu Sénégal dañoo jàmmaloo nag di président Macky Sall ba reculeroo ko ba daal di fexe ñu daal di gagné premier tour yi ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn te ne li ni mel moom moo génnoon ci urne yi ne yoon la autorité yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñooñee tamit daal di taxaw daal di reconnaître ndam li nga xam ne kii di Fernando Diaz di ki nga xam ne moom moo doon opposé woo kii di Omar Sissoko Embalo daal di am ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Fernando Diaz moom moo gagné kii di Omar Sissoko Embalo ci premier tour yi ci élection yi nga xam ne moom lañ daan amal foofee ca Guinée Bissau donc nee nag autorité yu daal di nekk ci réewu Sénégal dañoo war a jël seen responsabilité daal di reconnaître victoire boobee nga xam ne kii di Fernando Diaz daal dina koy am ci kaw jëmm kii di Omaro Sissoko Embalo mi nga xam ne ñëpp daal dinañuy xamal que ne ak faux coup d'état la daal di amal ca biir Guinée Bissau. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.